président de la république il faut nga xam ne Mimi Touré génne na lu mat 100 personnes ci groupe WhatsApp bi. Diomaye moo gone gu yor welo ñoo nuroo ci pouvoiram bi dafa yaakaar ne lii mu yor ni pouvoir bi maanaam addina jeex na lii rek mooy dëgg. et puis modifié ko noo xam te ne yow day mel ni rek yow sa camp nga jàpp nga koy def. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji waa ji nga xam ne ci coalition Diomaye président la jógee ak ñu dégluwaat Cheikh Bara Ndiaye ak Mondiaye Cissé sama gars yi ba leen fàtte nag di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ñu dem abonné yi nag xaw na wàcc mais ku seetaan vidéo bi rek abonné na nga jàpp si nga like vidéo bu baax a baax sama gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. bi mu teg daf ñoo écarté génnee ñu ci groupe WhatsApp bi génnee ci ay leaders yu bëri yoo xamante ne dañ la doon liggéeyal yow président de la république. président de la république il faut nga xam ne Mimi Touré génne na lu mat 100 personnes ci groupe WhatsApp bi te loolu du yoon 100 personnes nga génnee ko ci groupe WhatsApp yow madame Aminata Touré loolu foo ko teg te nga ne da ngay liggéeyal président de la république kon da ngay nax président. yow Mimi Touré sa poste rek moo la ñor te yaakaar naa ne lii président de la république su ci jotee dina jël ay responsabilités am dina véritablement woo Mimi Touré ne ko véritablement recevoir les jeunes pour que les jeunes puissent véritablement travailler pour moi pour ñu mën a liggéeyal le président de la république parce que ñun aussi dañoo ànd ci ànd nawle ndax man je suis le coordonnateur des diplômés sans emploi du Sénégal nekk aussi un jeune ingénieur ex-inspecteur de contrôle loolu véritablement il faut que sénégalais yi xam ko kon man tëj nañ ma ci ñetti yoon kaso ci combat bi nga xamante ne moom lañ xeex tey ba Bassirou Diomaye Faye toog kon Mimi Touré loolu suñu ñàkk boobu mënoo ko sànni ca mbalit ma loolu duñ ko nangu sinon dinañ demander le président de la république mu wàccee la loolu véritablement laa bëggoon am ak yéen waxtaan man maa ngi tudd Ibrahima Biram Ndong alias Diawrin yaa ngi may dégg président des diplômés sans emploi du Sénégal merci beaucoup. Diomaye daa yëg pouvoir yëg succès yaakaar ne pouvoir bi du jeex xam nga gone buñ ko jëndalee welo sa doom ju ndaw bu bëgg welo dëgg boo ko jëndalee welo day yaakaar ne sama doom ju ndaw ji dama ko jëndal welo fan yi mu ne ma teeg maa bàyyi maag welo bi ñu tëdd ci lal bi maanaam nga indil ma welo bi ci kaw sama lal bi ma ñu tëdd ma ne ko léegi loolu dalay gaañ boo nelawee welo bu bees ci gone gu ndaw day yaakaar ne fii la addina jeexee comprendre Diomaye moo gone gu yor welo ñoo nuroo ci pouvoiram bi dafa yaakaar ne lii mu yor ni pouvoir bi maanaam addina jeex na lii rek mooy dëgg yàlla sunu borom mi bind Diomaye ba may ko pouvoir bi yàlla Diomaye wóolootu ko ci pouvoiram bi pour moom da koy téye nii waaye jeex na baax na bu demee 4 avril bii di ñëw 2027 su demee défilé def nii njàpp benn 4 avril la ko dese mu dem i fi jeex na ba noppi de jeex na ba noppi baye boo mu teel koo xam baaxul ci réew forcer ay réformes jaarale ko ci parce que am na majorité assemblée baaxul parce que suba mën nañu kon jëlaat yeneen xeetu réforme yu arrangé rek ñoom seen parti jàllale ko mën naa comprendre yow majorité nga am nga jàllale loi sur l'homosexualité jàllale loi ci leneen ak leneen mais code électoral réforme bu ci war a am toujours ay waxtaan moo koy jiitu moo tax nag ñu ngi ñaan nguur gi ñu surseoir li ñu war a def suba ci modification code électoral bi mais te xaar sax ne serait-ce que ministre de l'intérieur mu dajeek parti je crois que loolu moo gën a yenu maanaa que parce que si état lañu nekk état dafa war a organiser wu ministre de l'intérieur mënul au parti pour waxtaan ak ñoom ca gannaaw ga ñuy jàllale réforme yi loolu àndul dafa manqué de cohérence kon ñu ngi ñaan nguur gi ñu reporter adoption wu loi bi examen wu loi wu L29 L30 ba rencontre bi nga xam te ne parti politique yi ñu ngi ko war a amaax ministre de l'intérieur benn yoon la ñu mës a modifier code électoral bi ci article L29 ak L30 2003 la woon te biñ koy def c'était pour dugal ci 2023 c'était au ministère de l'intérieur bi ñu siy dugal affaire dialogue de grâce maa ngi fa woon mais boobu dañ ko waxtaanee ba pare mooy que ne kon bañuñu mu am modification ci code électoral loi mën na évoluer dans le bon sens parce que le principe mooy ñi war a bokk ñëpp bokk ñun mësuñu d'accord
ñu génn Khalifa wala Karim wala Bougane wala keneen ñëpp ñu war a bokk te war a bokk dañu war a bokk waaye nag bu ñuy modifier code bi dañ koy waxtaanee parce que mënuñu bàyyi bu régime bu ñëw toog rek modifier ko nu mu ko neexee kon code bi du stable et puis modifier ko noo xam te ne yow day mel ni rek yow sa camp nga jàpp nga koy def. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi waa coalition Diomaye président ñu ngi commencé di xeex seen biir quoi déglu ngeen tamit li Cheikh Bara Ndiaye wax Cheikh Bara Ndiaye moom tey d'accorduma ak moom quoi président de la république Bassirou Diomaye Faye lu mu bon jox ko cër quoi man li nga wax ci Bassirou Diomaye Faye ànduma ak yow quoi parfois Cheikh Bara Ndiaye dama koy déglu mais parfois lu muy wax Bassirou Diomaye Faye daf may xaw a métti quoi Moundiaye Cissé tamit am na lu mu wax ci loi bi nga xam ne député yi dugal nañ ko sama gars yi seetaan ngeen vidéo bi balaa may continuer maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di partage bu baax a baax coalition Diomaye nag man damay gis ne ñoom Sénégal taxu leen a jóg quoi ñoom ñëpp laa yemale ñoom poste ak xaalis moo leen tax jóg lan moo waral ñuy jàppante seen biir di xeex seen biir man seetaan naa démb seen conférence de presse bi mais non lan la ñuy wax yow kenn xamula yow amoo ay nit affaire seen xuloo bi yëpp loolu la xëccoo poste kese lañ fa nekkee waa ji nag nee na Mimi Touré dafa génnee xaw ma lu ëpp 100 personnes ci groupe WhatsApp bi nga xam ne ñoom coalition Diomaye am nañ ko quoi yéen xamoo leen Mimi sax xamoo leen Mimi quoi Mimi dafa saddik de Mimi li jëntiwul kuy jàppale Diomaye ak ku jàppalewul Diomaye comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon quoi Mimi Touré boppam lay liggéeyal boppam kese moo ko ñor boppam lay liggéeyal xam ngeen ne Mimi Touré sans Pastef sans Bassirou Diomaye Faye sans coalition Mimi Touré mënul gagné dara ci dëkk bi Mimi Touré lan la mës a gagné quoi Mimi Touré poste yi nga xam ne am na ko ci politique yépp am na fi ay poste yu brillant premier ministre ministre de la justice xaw ma bëri na fi ay poste yoo xam ne am na ko fii quoi mais sénégalais yi joxuñ ko décret moo ko jox Mimi Touré poste bu mu am ci politique décret moo ko jox mais sénégalais yi voté luñ ko teg ko foofu noonu loolu nag la bëgg a rattrapé waat quoi dafay dóor Bassirou Diomaye Faye daf koy jéem a nax quoi daf koy jéem a tëggee ci récupération bu métti la nekk instant bii nii mu ngi jëli yenn ci waa APR yi di dugal ci coalition Bassirou Diomaye Faye mu ngi jëli ay maire di jëli ay nit di dugal ci biir coalition bi lépp pour lan la du Bassirou Diomaye Faye moo tax mais boppam lay liggéeyal Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko de gis ngeen Mimi Touré képp koo xam ne nekk nga ci coalition bi d'accord ak moom di ko jéem a critiquer wala di ko jéem a tuutal daf lay dàq quoi génnee la loolu dafa leer dégg naa nag dàq na ñu bëri même Bougar Diouf moo ngi doon kaas ndax ni ko Mimi Touré dàqoon yéen a ngi naan képp koo xam ne daal yaa ngi foofu noonu di campagnal Bassirou Diomaye Faye teggi ko moom di campagnal Bassirou Diomaye Faye da la fay jële kon loolu mooy wane ne Cheikh Bara Ndiaye doon wax dëgg la ko Mimi Touré boppam la fa nekkal ñenn ñi nga xam ne ñëw nañ tamit ci coalition bi ñu bëri seen bopp moo leen tax a jóg seen intérêt bopp kese moo leen ñor nan la ñuy def bu am salaire bu baax nan la ñuy def bu am poste bu baax loolu kese moo leen dugal ci coalition bi Mimi Touré nag bu demee ba xam loolu noonu da la fay jëlee loolu dafa leer Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi ci ay nelaw yu metti sax Bassirou Diomaye Faye wax naa ko waxaat ko fàtte lu la falleeku day yomb trop sax te Bassirou Diomaye Faye ci tànk yu la nekk dafa fàtte ñi nga xam ne ñoo ko faloon fàtte li nga xam ne moo ko faloon dafa fàtte li nga xam ne moo taxoon ñu fal ko tamit loolu moo dal Bassirou Diomaye Faye instant bii ñu bëri ñoo ngi naan Bassirou Diomaye Faye dañ ko liggéey ak àndul ak xelam ak li muy def nii dugg na fii génn fii mais Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi lay ñaan nga dellu si waat sa xel am na loolu Cheikh Bara Ndiaye wax nag Cheikh Bara Ndiaye vidéo bii moom wax dëgg faal d'accorduma ak yow quoi d'accorduma ak yow donte nag député nga wax ji nga xam ne yaa ngi koy wax Bassirou Diomaye Faye ci vidéo bi ma seetaan nii doy na waar quoi rafetul quoi ci président de la république mën nga opposé wu Bassirou Diomaye Faye mën nga ko contre nu muy doxalee mais yenn wax yi dee ko contrôler balaa nga koy wax bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi la koy ñaan quoi waaw noonu la fa demee Moundiaye Cissé nag genre ñii nii ñoo yàq Sénégal
genre yi nii Moundiaye Cissé Aliou Tine genre nit ñooñu noonu quoi xaw ma ay société civile lañ tuddee seen bopp xaw ma nu mu demee noonu mais genre nit ñi nii ñoo tardé Sénégal genre paa yi nii dañ leen fi war a jëlee ay ñoom Aliou Tine ay ñoom Moundiaye Cissé genre yooyu quoi xam ngeen ñi may wax waa société civile yépp ñoom ay dóorkat lañ quoi ban njëriñ lañ am ci réew mi quoi naan lii waruñ ko dugal ak lii war nañ ko dugal ak dem ba naan loi bi nga xam ne yóbbu nañ ko assemblée nationale dafa mel ni kenn nit kese moo ko tax a jóg quoi muy Ousmane Sonko non ñii waruñ leen sax bàyyi Ousmane Sonko moo leen arrangé wul xam ne Sonko bu nekkee président ci réew mi nii genre caaxaan yi nii daf ko fiy jëlee loolu ñëpp xam nañ ko genre caaxaan yi nekkee nii Sonko daf ko fiy jëlee am na yu bëri yoo xam ne moo ngi doon nëbbu ay at bi Ousmane Sonko ñëwee la feeñ moo tax Sonko arrangé wul ñu bëri fii nii barki alxuraan Sonko arrangé wul leen moo tax mënuñoo muñ ko chaque jour ñoo ngi takk rajo yi di wax rek muy journaliste yeeg société civile ak woykat yeeg ñu ci bëri ay caaxaan kese lañ fi nekkee woon moo tax seen xol attanul Ousmane Sonko noonu la fa demee bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo bëgg naa leen